أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بدأت نسمي بحمد الله مفتتحا كما أتى في افتتاح الذكر والكتب وبالصلاة على الهادي أصرفه محمد أشرف الأعراب والعجم. السلام عليكم mbokki Fàttali TV ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp di sàkku si yéen ñaan di leen ñaanal di jiital ci nuyoo bi sëñ Sidi Diagne mu jàllale ko rek ñu ngi siyaare ñëpp di ñëw rek ci suñu waxtaan wi nga xam ne dañ koy sewee bokk ak yéen muy jëm ci fàttalante rek ci suñu wàllu diine ñu jëlee ko nag jël téere bi nga xam ne mooy Laxdari ñu fàttali ci tuuti nga xam ne mag ñi dañ ko doon wax maanaam làq jëriñu nga xam ne téere la boo xam ne nu mu tuutee noonu la amee solo tey nag moom lañ bàyyi xel fàttalante si mu tàmbalee si bismillahi rahmaani rahim ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne seen mbir yu am solo yëpp da leen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim nag si tënk mooy maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf si tudd yàlla mi nga xam ne mooy xéewal bépp mbindeef mu nekk si kaw suuf rek moom moo koy xéewal moo xam yéeféer la moo xam jullit la moo xam bàyyi ma la waaye tamit moo xam leneen lu dul bàyyi ma la lépp daal yàlla moom moo koy xéewal te mooy turu arrahman bu dee arrahim nag mooy yàlla mi nga xam ne mooy xéewal ku ko soob si àllaaxira nga xam ne ñi nga gëmoon topp ay ndigalam bàyyi ay tereem ñoom moom arrahimi googu moom la tàmbalee teg ci wasalaatu wasalaam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam mu teg ci julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk loo xam ne lu ñu sopp la lu mën a mayee tamit ay tiyaaba yu bare bari la ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki nay dëgg daal mooy ki nga xam ne daal dégg sama tur te tu julliwut ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag salaatu wasalaam yàlla nekk ci suñu sang bi nga xam ne mooy Muhammad ak mboolem ñoñam ak mboolem ay sahabaam ak doole leen musal ñoom ñëpp buñ ne sahaba nag mooy képp koo xam ne fekkoon na jamono yonent bi gëm ko te dee ci gëm yàlla ga mu teg ci alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala sayyidina muhammadin xaatimi nabiina wa imaamil mursalin mu teg ci nag sant yàlla ndax sant yàlla dafa am lool njëriñ ndax yàlla dafa wax ne bu ngeen ma santee rek ma daldi leen dolli mu daldi baamuwaat julli si yonent bi nga xam ne moo mujj si képp ku ñu solo te mooy njiital képp ku ñu yónni te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu te commencé téere bi nag ne awaluma yajibu alal mukallafi tashihu imaanihi lu njëkk a war si mukallaf bi mu war koo xam rek mooy mu fexe ba wëral ak ngëm yàllaam ndax jëf la muy baax ak wax la muy baax balaa jëriñ ak ngëm da koy jiitu ndax yéeféer yi dañuy jëf yi nga xam ne lu baax la mais seen jëf yëpp adala ahmaluhum lay doon dañuy ñëw ba àgg rek fekk mu doon ab poussière te loolu la koy waral mooy maanaam dafa amutoon fondement te mooy gëm yàlla mooy base bi nga xam ne lépp lu way jëf si lay tegee pour mu baax mu ne njëkk a war si mukallaf mi nag mooy mu fexe ba gëm yàlla am googu war te lu koy wéral mooy nga xam ne yàlla ku am la te jékki-jékki wut am te tàmbaleewut fenn yemawut fenn te nga xam ne tamit yàlla ku doylu la si boppam yàlla kuy wax la kuy gis ba ñaar fukki melo yi nga xam ne sax na si moom yàlla yëpp nga gëm ko ñaar fukki melo yi nga xam ne melo yi wàññeeku la yëpp dafa jomb si yàlla nga xam ko gëm ko na mu waree te loolu baat bu ko ëmb mooy laa ilaha illallah saa boo ko waxee rek xam la mu làmboot rek lépp lu ñu war a gëm ci wàllu tawhid rek dugg na ci biir loolu mooy li nga xam ne jaam bi moom la war a njëkk a xam bu ko xamee nag doo ko topp yi nga xam ne moom la ko suñu borom digal mu di ko def bu xamee liñ ko digal ba pare nag la ci topp mooy lépp lu muy def rek mu def ko ngir yàlla te sàmmante ci ak teggi ni moo tax mu ne summa mahrifatu ma yuslihu bi farda aynihi ka ahkaami salaati wa taharati wa siyaami mu ne su xamee li nga xam ne mooy gëmal ngir yàlla ba pare la ci topp nag mooy bu fexee ba xam àttee julli àttee koor ak àttee laab yooyu yëpp mu fexe koo xam ndax bu ko xamut la muy def du mën a baax ndax loolu yëpp day nekk li nga xam ne yàlla moo ko digal ndax yàlla moo ko digal ne ko hafisu ala salawaati wa salaatil wusta wa qumu lillahi alqaanitiin yéen jaam ñi na ngeen wattu julli juróomi ak julli gi nga xam ne mooy julli digg sa moom ci biir julli juróomi la mais am solo gu mu am solo tax na mu beralaat ko ak tudd te loolu nee nañ mooy julli tàkkusaan donte am na ay wuute loolu rek day wane ne julli am na yitteel léegi nag nga fexe nag ba xam julli lan mooy say farata ya
booy julli nga xam lan mooy say farata yi lan mooy si sunna yi lan mooy si ngëneel loolu mooy farata si xam-xam mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def rek nga xam li ngay def nii fan nga ko teg bu ñu la laajee lan mooy farata ya nga wax ko bu ñu la laajee tamit lan mooy sunna ya nga wax ko bu ñu la laajee lan mooy ngëneel ya nga wax ko boo laajee boo si yokkee wala boo si wàññee nan nga koy defaree yooyu dafa war si mukallaf mi mu daal di koy xam ndax saa boo xamee ni nit mu ngi jug di songu mbir te xamut sa benn ñaar du si mën a mucc benn mu yokk sa lu si bokkut wala mu wàññi si lu si bokkut te ñaar yooyu bu mu am rek mbir ma du mën a baax su ko defee tamit gannaaw ba mu xamee àttee julli mu fexe ba xam àttee laab ndax yàlla dafa waxoon ne faxsilu wujuhakum ba mu waxee izaa qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi ba aaya ba jeex saa bu nga xamee ne jug ngeen jëm si julli na ngeen jàpp nga xam nag léegi nan la ñuy jàpp ak jàpp lan moo si farata ak njàpp lan moo si sunna ak boo ko bàyyee loo si bàyyi lan nga koy defaree loolu jàmm bu nekk daf ko war a xam te bu ngeen ñu toppee incha allah si téere bi loolu yëpp dana ko jàngale si biir mu ne tamit nga xam àttee koor ndax yàlla moo wax ne kutiba aleykum siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum laxalakum tattaquun farataal naa si yéen koor waaye bu leen jàpp ne yéen rek laa ko farataaloon naa ko si ñu jiitu woon si yéen kon nag da ngeen am maanaam da ngeen am jom pour woor koor gi mooy da ngeen si am taqwa ndax ku amul jom moom du woor baatu taqwa rek mën nga koo firee ku am jom ba lépp lu ko yàlla defal mu fexe lépp lu ko yàlla digal mu fexe see taxaw lépp lu mu ko tere mu si moytu kem kàttanam mu ne wa yajibu alayhi an yuhaafisa xuduudallahi wa yaqi xenda amrihi wa nahyi mu ne ba tey war na si jaam bi mu wëttu lépp loo xam ne yàlla tere na ko ba pare mu taxaw si lépp loo xam ne yàlla digal na ko bàyyi lépp loo xam ne yàlla tere na ko ndax yàlla lépp lu mu digle njëriñ rek sa nekk waaye lépp lu mu tere ab lor kese moo si mën a juddoo waaye njëriñ mënu saa juddoo bu nee la takkal soxna takk soxna ndigal la mais am na fu mu si yemale lépp noonu la demee lépp lu mu digle rek waxut ne daf leen nangam rek yem si mais da nga war a jàng ba lépp looy def nga daal di xam la si yàlla wax lam si bëgg ak lu mu si bañ mu teg si ne wa yatuuba ilallahi subhanahu qabla an yastata alayhi mu ne jaam bi tamit fu mu toll war na di tuub jëm si boromam subhanahu wa taala njëkk boromam di ko mere ndax yàlla de ku bëgg kuy tuub jëm si moom la loolu moom moo tax mu teg si ak tuub soo demee si tasawuf tuub lu ñu fonk la léegi mu indi ko bi tuub nag dafa am ay sart boo xoolee yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ne yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla tuub leen jëm seen borom tuub gu sell buñ ne tuub nag mooy dellu leen seen borom rek dellu leen seen borom yàlla nag daa am nu ñuy delloo si moom doo def bàkkaar ba pare rek ne tuub naa rek mu jeex noonu ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne yaa ayyuhan naasi tuubu ilallahi wastaghfiru fa inni atuubu fil yawmi mi'ata marra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen jaam ñi de na ngeen tuub jëm ci seen borom te jéggalu ko man yonent bi de dinaa tuub si bis bi lu mat téeméeri yoon moom yonent bi nga xam ne amul bàkkaar buy tuub téeméeri yoon ñun ñi nga xam ne dañoo taq ripp lan moo ñu war mooy fu ñu toll rek sax si tuub tey jéggalu bu baax a baax léegi nag mu jàngalee li nga xam ne mooy sartay tuub mu ne wa suruutu tawbati an nadamu sartay tuub nag bu si njëkk mooy bàkkaar bi nga defoon il faut que nga réccu ko mu naqari la moo tax mu ne wa suruutu tawbati an nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yahuda ila sanbi fii ma baqiya min humri mu ne lu si njëkk mooy da ngay tuub gi mooy da ngay réccu ne yow bàkkaar bii nga def réccu nga ko dootoo sa dellu sa dund giiroog dund nag nga bàyyi bàkkaar ba loolu saa boo ko defee muy dëgg si yow rek ak bàkkaar ba la mu rëy yàlla daal dina la koy jéggal ndax bu yàlla bu waxee ne daa jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale mooy ku faatu xaaleeg bokkaale kooku la du jéggal waaye bàkkaar lu mu rëy da nga def ko te yaa ngi dund yàlla may tijjil na la bunt yoo xam ne mën nga faa jaar ba mu jéggal la ndax laa taxnatu min rahmatillah la waxoon bu leen naagu mukk si yërmande yàlla inna laa yaxfiru sunuba jamian yàlla bàkkaar yëpp lay jéggale boo ko tuubee bàkkaaru bokkaale nag mooy loo xam ne nit ki bu ko deeyaalee te tuubut ko nag boobu yàlla du ko jéggal mais fekk mu ngi dund bu ko tuubee rek yàlla daal di ko koy jéggal moo tax ci ne wa an yatrukal maxsiyati fi saatiha ba tey tamit pour nga tuub ñu nangu tuub ga mooy ga nga doon def da nga koy bàyyi si waxtu wa waaye mënoo sëgg si bàkkaar di ko def ba pare jamono ji ngay def nga ne tuub naa loolu kenn du ko mën a dégg moo tax mu ne in kaana mutalabbisan biha bu fekkee ne mu ngi doon def jamono jooj bàkkaar ba da koy bàyyi daal di siy pare
mu ne walaa yahilu lahu an yuaqira at-tawbata wala yaqulu hatta yahdiyanillah fa innahu min halamati saqaa'i wal qaslaani wa tamsil basirati mu ne jaamu yàlla ab jaam du toog mukk di yéexee tuub xam ne def na bàkkaar di ko def mu ne loolu jaam du ko def te benn jaam tamit bu mu taxaw naan yàlla de kum jubal nga jub comme ni ko ñenn ji di waxee yàlla kum sopp xëcc la si boppam nga jub mais kum bàyyi ak sa bopp nga torox mu ne loolu doo dégg kenn di wax ne man de yàllaa ma jubalagul rek bu ma jubee lu dul koo xam daan na ma am gàcce yowmal xiyaam ak leer gi nga xam ne moo nekkoon si xolam dem ba far ba jeex tàkk mu ne koo gis muy wax ne yàlla bu ma jubalee ma jub nekk si la ko neex ñaar yooyu la yàllaa ko gàcceel bàyyi ko ndax yàlla dafa waxoon ne mooy gëm yi man maay seen kilifa de waaye yéeféeri ñoom amuñ kilifa du ma seen kilifa kon ñàkk kilifa day lu muy wane képp koo xam ne man de jubuma ñu ne ko loola teree jub mu ne yàllaa ma jubalul kooku day wane ne amul kilifa yàllaa ko seetaan leeru xolam tamit daa dem ba jeex kon mbokk yi ñu yem foofu rek lu si leer yàlla lu si lëndëm suñu gàtt xam-xam ak suñu ñàkk fasaa di ñaan ngeen abonné topp seen bi bu baax a baax di rafetlu kàddu yu fi jot a jaar yëpp di siyaare borom xam-xam yëpp di sàkku seen ñaan di leen ñaanal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu